Tata Mimi ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay. li du yegg. waaw merci beaucoup bi tey am na mbégte ak kontante boo xam ne bu yaatu la ñëw teew fii ci plateau bi di Walf Show di nuyu téléspectateurs yi di seetaan aussi di nuyu si les invités nuyu Peex waaye di nuyu le gardien de la constitution nga xam ni moom lay tabbu mu jiite réew mi jiite ko ci anam bu jaar yoon anam woo xam ni ku ko gis da nga xam ni lu jëm kanam la te loolu peex kii kilifa la très important waaw kilifa peex génnal tekkil micro bi nga génn barki alxuraan yi tekkil micro bi nga génn peex man ma ñibbi sax moo gën waaye émission bi li mënut a yegg ak kii waaye waaw peex na kilifa dañuy liggéey waay baal ko Mimi kii bu ko faale parce que yow kilifa nga ci réew mi alors Mimi tey coow li bari na am Mimi bàyyil Mimi am Aïda bàyyil Aïda dalal nañ fi sànq président li mu wax dafa leer nee na moom li mu def garaawul dafa génnee jeeg dugal jeeg Mimi tey Mimi lu xew wax na dëgg demal waaw nee na dafa génnee jeeg nee na dafa génnee jeeg dugal jeeg ko mën a muñ Mimi lan nga ñu mën a wax boobu waaw président moom sant rek ak ngërëm sant ak ngërëm ndaxte li mu wax rek mooy dafa génne jeeg dugal jeeg jeeg bu yéex dañu lay génnee jeeg njëriñ loolu nekk loo xam jeeg jàmm ak njëriñ jeeg jàmm ak njëriñ am nga sama jàmm am nga sama Mimi Touré am na njëriñu réew mi te loolu président xam na ko ñi ko topp xam nañ ko laataa ki topp ci jamaay nag moom rob def na wax na ni dama am rapport bu ma épinglé waaye loolu bëgg naa mu indi preuve yi wane ni mi kat yoon daf koy topp ci benn rapport loolu c'est très important li ci des nag mooy président moom lii ñu ma tabbu lu am solo la te lu ma neex la te aussi lu war a jaar yoon la ndax gis na ni réew mi tagatembe na coalition Diomaye président groupe WhatsApp bi lu ñuy wax avancé wul réew mi dafa benn groupe WhatsApp pour dugal ci gars yi li yàlla def nag jàmm moom da ciy maandu ndax mënu ci dara waaye du ñàkk coow ndax yonent bi moo ñu gënoon teewul bi muy woote yu bëri daf ko woote ñii dañoo bañ waaye ba mu yàggee ñooñu wuy si nañ ko te président loolu la xam moo tax li am solo rek mooy tabb gi kontaan nañ ci te am na solo li may wax rek mooy ana ñu woon dina am ñii ni woon du am bi mu amee nu ñu def ñii ni nuus ñii ni nacc kontaan te ak mbégte moo tax tey damay accélérer mbiri waaw dañuy accélérer la cadence tey da ngay accélérer la cadence dama bëgg woykat bi am